ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay kii ma toogalaat nag mooy sama waaji Serigne Cissé mu Seydi Aboubacar Sy Serigne Cissé mu sëñ Babacar démb nag ñëwoon nga stade soutenir sa xarit bi muy tin macha allah nee naa la pitax xatee mbokkam parce que ñoo bokk ab yeel comme ñun reporter yi ànd ñun waxkat yi yéen Serigne si tamit ngeen ànd ba tax na tey nag ñu jàkkaarloowaat war a waxtaanaat ci seetum loxo bi war a waxtaan ci ubbeeku waaye waxtaan ci seen revanche bi dox seen digganteeg Pikine ren moom yéen ak Pikine dina saf sap am na luy waaj nag damaa xamul sa xarit ba Lirou Diane da nga koy jàppale wala da nga koy contrer parce que Lirou moom saison bi ren faaw ngeen laale sëñ bi maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi. jërëjëf sëñ Modou alhamdulilahi rabil alamin alhamdulilahi rabil alamin allahuma innaka taxlamu chihra waxalaaniyati faqbal maxsirati wa taxlamu ma fi nafsi faxfir li sunubi allahuma inni asaluka imanan yubasiruni xalbi wa yaqinan sadiqan xata axlamu annahu la yuxsibani ila ma katabtu alayhi wa ridan bi man qasamtuhu li yaatal jalali wal ikram rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli bokk yu baax yi yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel Gaston Production ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ñaanal yàlla tawfiq bu ànd ak sutura waaye rawatina waa diaspora bi sunu soppe fu waay mën a tellu ñu ngi lay nuyu ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu sëñ Modou. macha allah sëñ bi dañu njëkkee ci seetum loxo bi waaye tey nag dinañ teel a dugg ci làmb bu ñu demee ba ci biir ñu doogal dugg ci ubbeeku seetum loxo bi sëñ bi. jërëjëf sëñ Modou seetu loxo bi yaa maxsaral jinni wal insi in istataxtumu an tanfusu mina xataaru samawat wal ard fanfusu la tanfusu ila bi sultaan fa bi ay alay rabbikuma tukkasibaan sëñ Modou ñu ngi waxtaanee loo xam ne njëriñ la ci mboolem ku bëgg lu baax yow mi nga xam ne yaa ngi may seetaan foo mën a nekk ci kaw suuf nga bëgg say mbir baax te say mbir xamoo lan moo ko war a baaxal Serigne Cissé mu Serigne Babacar ne foo mën a nekk ci àdduna rek da ngay foto sa loxo droite bii boo foto sa loxo droite bi buñ la liggéeyee danaa la ko wax bu la cat jàppee dinaa la ko wax bu la rab jàppee dinaa la ko wax bu fekkee dafa am ndaw sooy bëggantee te yéen ñaar seen mbir mënut fexe ba jaar yoon wala bëgg nga ko famille ba am nañu bañ te xamul lu ko waral fa tabarakallahu wala nga bëgg ay kayit yi di dëgër wala nga bëgg ubbeeku maanaam ubbeeku nga dëgër da ngay photo sa loxo droite bi boo ko photo yónnee ma ko insha allah boole ko audio sa turu wayjur wu góor ak sa turu wayjur wu jigéen lépp loo xam ne nekk na ci yow dinañ la ko wax buñ la liggéeyee dañ la koy wax bu la cat jàppee danañ la ko wax bu la rab jàppee dinañ la ko wax lépp lu lay yàqal te nekk ci yow kerek bu ñu tiimee sa loxo ndeyjoor bii yàlla dana nu ko xamal insha allah ndem soob na yàlla sëñ Modou insha allah cat bu la jàppee wala rab jàpp la wala liggéey jàpp la nan lay manifesté woo ci sa jëmm waaw nan lay manifesté woo cat bu la jàppee ñaari léegi nga dégg sëñ Modou am ku ne la man de mënumaa fexe ba dajale dara wala sëñ Modou bu bëggoon a jox Serigne Cissé dara maanaam fi ma ko yaakaaree du ma ko fa jotee kooka na xam ne liggéey nekkul ci yaram na xam ne cat mooy manifesté wu ci jëmmam fa tabarakallah kooka cat a ko jàpp liggéey nag bu nekkee ci sa maanaam liggéey nag bu nekkee ci sa yaram moom téléphone bi sax dootu sonné maanaam bu doon ne 10 appel nga daan am boo xëyee ñett ngay jot loolu da ngay xam ne sa yaram bi gàllankoor a ci ne wallahi alhasim même buñ la joxee sangatit nga xam ne sangat gaa ngi def effet di def ngëneel da ngay xëy gis ñenn ñoo xam ne gëjoon nga leen a dégg ñooy defaat retour ci yow nga commencé gis ne xam ne yaram bi am na lu ci commencé dañ nga boole kook sawar fa tabaarakallaahu sëñ Modou waaye même xattaa cat moom bu la ci jàppee man nga nit ñi di la dig waaye dig bi doo ci jot ñaareel ba mën nga am xaalis waaye loo am bu dee fukk la du taxaw ci sa loxo du fa yendu loo am mu tasaaroo fa tabaarakallaahu ñaar yi bu la dalee wor ak yaakaar juy tas bu lay dal rek jàppal ne cat nekk na ci sa yaram cat nag fa tabarakallahu damay wax ne bekk ki rek feek catootuñ la rek melatoo ni neex sa ndey waaye cat nag nit day fexe ba loosement du ci am ci jëmmam waaye fa tabarakallahu jàmbaar yi nga xam ne alquran damay wax ne yow mi jàng alquran boo jàngee alquran bu la nit ñi teralu sax alquran da lay teral fa tabarakallahu wallaahu yaxsimuka minan naasi nekk na aaya boo xam ne fa tabarakallahu mbir la moo xam ne léegi-léeg nga gis ñu bind kar fatilan bu ñu bindee kar fatilan ba pare bind wallaahu yaxsimuka minan naas fa tabaarakallaahu muy mbir yoo xam ne ak yam war a ànd ak boo ko accompagner bind ko sangat la goo xam ne mboolem sangoo nga ko yàlla dana la musal ci bët bu bon yàlla dana la musal ci làmmiñ bu bon yàlla dana la musal ci pexe yi mboolem nit ku bon koo xam ne maanaam yow ni nga mel rek moo ko neexut sëñ Modou Anta nekk na benn xale boo xam ne dugg na ci mbir yàggagu te waaye yàlla defal na ko ca fatku mooy lan ubbeeku am na koo xam ne nag fa tabarakallahu loolu da koy métti waaye xale bi li mu war a fexe ñaar bu ko fexee ci àdduna bu fexee waxi sëriñ Fallou Dia fexe ñaar lu koy mosal ak lu koy musal li koy mosal nag mooy fexe ba mboole mi xéewal yi ñuy séddale mu fexe am ca waaye mboole mi gàllankoor yoo xam ne xew na ci muy ay détails ci àdduna mu fexe ba yàlla musal
ko ca yooyu mooy li ndaw ñi bëgg waaye ndaw ñi ñaar lañu dama bëgg xaalis dama bëgg bayre te bayre nag fa tabarakallahu la ca nekk kenn mënu la wax la mu toll kon da ngay fexe mucc ba pare boo muccee ba pare fexe nag yii nga wax nga doog ko wut te ndaw li moom gëm naa ne bu yaramam setee incha allah lépp lu mu bëgg yàlla dana ko defal kon ki cat jàpp wala rab jàpp ko fa tabarakallahu sëñ Modou rab li muy yàq ci doomu aadama bi bari na cat li muy yàq ci doomu aadama bi bari na waaye liggéey li muy def ci doomu aadama bi bari na waaye ponk yi nga dégg sëñ Modou laaj ko képp ku am boobu jafe-jafe fa tabaarakallaahu fexeel contacter Serigne Cissé mu Seydi Aboubacar Sy boo ñu contacter danañ la dimbale te dimbale gi ñu lay dimbale fenn la ñuy jaar ci téere bi yàlla bi la ñuy jaar dimbale la ba yàlla defal la mboole mi tawfiix ndax sëñ Modou jaami yàlla yi ku ne am na wërsëg gu ko yàlla defal ndax yàllaa wax ci alquran wa ma min daabatin fii ardi ilaa alallahi rizquha waaye hasbunallahu wa nixmal wakiilu waaye nixmal mawla wa nixmal nasiru waaye wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yantasib wa man yatawakkal ala allah fa huwa hasbuhu inna allah baaligu amrihi qad jaala ba ila aqiri fa tabarakallahu kon jaami yàlla yi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel Gaston Production di bàyyi xel jëmm ji ñuy wax Serigne Cissé mu Seydi Aboubacar Sy lépp lu ma la wax alquran la lépp lu ma lay wax nan la ñuy def ba nga gindandiku nan nga ñuy def ba nga tàggoog ak ñàkk nan nga ñuy def ba nga tàggoog jaaxle da ngay fexe rek daal di jël numéro boobu affiché nga woo ma boo ma wooyee dinaa la teg ci yoon te yoon wi nag yoon wi gën a leer lay doon muy téere bi yàlla bi incha allah sëñ Modou bala maa ñëw ci ubbeeku gi ak làmb ji sëñ bi alxuraan neex na nag de alxuraan dafa neex boo ko sëñ Modou boo ci nekkee da ngay tranquille wax naa bërki dee mu sama waxtaan maag alaaj mi doon Diouf ci improd ma ne la gis nga alxuraan moom boo ci nekkee da ngay tranquille alxuraan boo ko xamee damay wax ne téere bii ñuy wax téere bi yàlla bi muy alxuraanul karim boo ko yoree da ngay tranquille alquran boo ko jàngee da ngay tranquille alquran boo ko jàngee noobul ngay doon boo xam ne bu nit ñi naan dëkk bi dëgër naag dëkk bi neexul yow loolu doo ko yëg ndax fa tabarakallahu yaa ngeeg lii doxal lépp ndax wax naa ne téere bi isaa jaa an nasrullahi wal fathu war a ayta naasa yadxuluna fii diini laayi afwaajan alal nga bëgg fa tabarakallahu yàlla dana la ko jox ba nga yëg ne jox na la ko te saar wi flaas waqiyee jàng ko moo tax téere bi bëri na ñu ko jàng waaye ngëneel yi ci ne boo ko wëttoo ba xam ko fa tabarakallahu doo jaaxle doo tiit te loo bëgg am ko wax naa la mag ñi ba léegi boo gisee seen kër yi barke du fa jog cër du fa jog wilaaya du fa jog xam nga lu ko waral téere bi yàlla bi la ñu jëloon rek def ko muy seen lépp moo tax seen lépp alquran di ko doxal Touba ban jamono la sëñ Touba demoon Seydil Hadji Malick ban jamono la wàccu liggéey Mawlana Cheikh Ibrahima Makunta Ndiassane ba léegi seen taxali di gën di tàkk xam nga lu ko waraloon dañoo jël téere bi rek kennal ko def ne moom rek la du leneen waaye mawa boo bëggee am ngëneel daal dëgg da ngay fexe xam téere bi yàlla bii boo ko xamee sëñ Modou doo jaaxle te loo dugg yàlla dana la ca defal tawfiix ju mat sëkk insha allah macha allah téere boobu mooy innahul quraanul karim fi kitaabin maknuun wallaay ndeysaan waaye sëñ bi bala ñëw ci wàllum ubbeeku gi nag parce que nag lépp mooy ubbeeku dañuy ñëw ci sa diggante ak sa xarit bi ren ay làmb da leen a boole sëñ bi parce que Sa Thiès ak Zarko bu ma moytul mën naa ne mën na maa ñi may wax na taxaw na à 99% bu taxawee da ngay ñibbi parcelle ci sa mbokk yi wala da ngay défendre liiru jaan fi mu toll nag mbirum làmb moom gëm naa ne bu weesoo parcelle ku ciy dem mën naa lay yéene yaana defal la jàmm fa nga jëm waaye dugg ci làmbi nit ñi moom fi mu toll dama ko bëgg a baax xam nga lu tax sëñ Modou ba ci samay xarit làmb yëpp ñiy béye koo parcelle daal laa xamul nu ma leen def waaye ñeneen ñiy béye koo ci yeneen gox ku ciy départ dinaa la ñaanal yàlla defal la jàmm defal la sutura nga dem bëree ji dem ci jàmm ñëw ci jàmm buñ la fa daane it nga xam ne yaa daanu rek waaye Serigne Cissé de ñaanaloon na la jàmm fa tabaarakallaahu loolu waaye jenn làmbi jàmbur moom Serigne Cissé baatu xel di ci dugg kanaa làmbi waa parcelle yi nga xam ne xaw ma nu ma leen di def ndax niñ ma def la waa parcelle xaw ma nu ma leen di def ndax niñ ma def la kon fa tabaarakallaahu waaye yeneen i gox moom bu bis jotee bu ma mënee ñëw nag ca làmb ja danaa ñëw seetaan si waaye ànd ak mbër di ko indee wala jàppal naa ca mbër maa ki wax ak yooya sëñ Cissé moom yooyu da cee bëgg a génn ba seet wecc. ah mais sëñ bi. contre Zarko giri ñëwoon nga. féete ca côté Zarko. kon Sa Thiès ak Zarko ñi me ngaa féete ca côté Zarko sëñ bi. de lu ne mën na cee ne man daal waa parcelles yi képp ku dëkk parcelle tey bëree ji dama lay ñaanal ndam. Zarko de yéen a bokk kenn ki. xam nga ndam moom kuy ñoo bokk Modou Lo barki démb bi mu daanee Gris Bordeaux dama ne ko booy bëree li tax ñun ñi nekk parcelle kenn du am jàmm mooy ni nga mel ci Modou Lo la fa tabarakallahu ñaanal nañ ko ndam li yàlla na ko jig fa tabarakallahu kon képp ku bayekoo ci li bayekoo parcelle di bëree ji Serigne Cissé ngi lay ñaanal fa nga jëm yàlla na la fa yàlla may ndam damay wax ne ñett nag kee yàllaa ko yor ndam yàllaa ko yor bakkan bi yàllaa ko yor
wér yàllaa ko yor wërsëg yàllaa ko yor waaye nag wërsëg yi yëpp ko yàlla yoree dane ñaan leen ma may leen addu'a u silaahul mu'minin ñaan leen ma may leen boo ko ñaanul mu mere la kon ñaan ko rek ñu koy ñaan nag mboolem ku baye koo parcelle di bëree ji ak la ngay wuti ak lu mën a doon yàlla na yàlla defal la ci lu kawe sa njor ca dara ju yonent bi macha allah li may ñëwee nag mooy bala maa ñëw ci ubbeeku gi Ama Baldé ak Franc yaakaar naa ne dem nga stade dégg nga sax ñu mel ni comme ni nga mel ci Modou noonu nga mel ci Franc waaye ñoom ñëpp say xarit lañ say wóllëre leen am na ñu naa lay sëñ bi sa mbër mi dinañ ko jox première défaite am Ama Baldé dina ko daan loolu moom dégg nga ko ba taay waa bëri na nag ñu ma koy wax waaye nag man ku ma ko wax dama naan la man doyloo naa yàlla te yaakaar ci yàlla ca bis booba waaw ndax dama la wax léegi ne hasbunallahu wa nihmal wakiilu naa ci yàlla te yaakaar naa ci yàlla ci bis bii ma jëm yoruma ndam nag waaye yàlla yor na ko. woon ci Ama Baldé ak Franc. yooyu ma wax la moo ci ne danaay dajeeg ñu bari ñu naan ma sa mbër mi nangam may leen nag li ngeen di wax yëpp dëgg la kenn ku ne am nga droit la nga bëgg nga wax ko waaye nag Serigne Cissé combat wu Franc bii man joxewu ma ndam waaye gëm naa ne ki koy joxe yàlla la yàlla mooma nag laay ñaan mu may Franc ndam def ko may ko kàttan musal ko ci borom fas gu bon musal ko ci borom tuur yu bon musal ko ci borom big bu bon musal ko ci yooyu yëpp loolu nag yàlla laa koy ñaan bu ko yàlla musalee ci yoolu yàlla na ko yàlla may ndam sëñ Cissé yoru ndam waaye yàlla yor na ndam yàlla yor na ndam xam nga nit dafa am foo xam ne boo fa xasee toll sëñ Modou lu sañ-sañ bi bëri xam-xam bi bëri wilaaye gi bëri delloo xa lépp yàlla ndax yàlla moom mooy faalu li maa yurit yàlla lu ko neex lay doxal fa maa saa ak kaana wa maa lam yasa waaye walaw an na kullal waraa aj mahum xalaa mat la bi doonuhoo masatam yàlla kerek boo bëggee ponkal lu ci kanam wala nga yëg-yëglu sa bopp ci kanamam rek yàlla na la doo ci dara lépp man la kon nag Serigne Cissé mu sëñ Babacar nitam mën naa soxla waaye bu nitam soxlaa ñëw wax ko duñ wax kenn duñ wakkiilu ci kenn ku dul yàlla bu ma la ñuy wakkiilu di ko ñaan ndam di ko wax ne ko yàlla ñun mbiri duwuñ ci dara lépp yow la yaay dogal yaay dundal yaay rey yaay dekkil comme que mooy dundal mooy rey mooy dekkil lii di mbirum àdduna boo ci soxlaa dara kenn nga koy laaj muy yàlla xëy na nag parcelle bis bu baax la ci carrière u Franc bis la boo xam ne bu ci amee ndam lu ne la ko mën a jural ci làmb duñ ci ñaan ku dul yàlla di ñaan yàlla na ko yàlla may ndam ci dara ju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barkeeb sama jàmbaar ja Seydi Aboubacar Sy macha allah radiyallahu anhu sëñ bi fi ñuy jeexale mooy ci wàllum ubbeeku muy sëñ Mor ba dëkk Malika waaw sëñ Mor ma dëkk Malika mu nga sëñ Mor a nga Malika Modou Lo lay ñaanal na jàppale Franc sëñ Cissé bu ndaw ak ñoom ñëpp déet wallu du caam ay ñoom Saa Touba ay ñoom sëñ Mor bu ndaw sëñ Mor sëñ Cissé ñëpp dañ daan muur amee combat luy la ci jàpp nanu jàppale Franc ñaanal ko yàlla may ko ndam nag kenn yorul ko yàllaa ko yor waaye nañ ko ñaanal rek moom fa tabaarakallaahu Franc yàlla defal ko ndam kon ñooñu ñëpp maa ngi leen di lancer appel ak mboolem soppi Serigne Cissé waaye rawatina sama bokki jaamal yi Cissé Serigne Mor Cissé bu jaamal Serigne Masila Diop fa tabaarakallaahu ba ci Serigne Babacar Cissé bu jaamal mboolem Serigne ñoom ñëpp daal nanu ñaanal Franc yàlla may ko ndam waa parcelle yëpp nag nanu jóg gunge ji Franc yàlla may ko ndam ci barkeeb Seydi Aboubacar Sy. sëñ bi. ubbeeku. lan la mën a def ci doomu aadama. ak ci téereb suñu borom bi lan la ci suñu borom wax ak ubbeeku tamit sëñ Cissé. yan résultat la ci yor ak lan la ci gagné. waaw sëñ Modou. dañoo toll ci wenn weer muy weeru Kazu Rajab. damay wax ne képp koo xam ne yaa ngi toog di ma seetaan ci Gaston Production nga bëgg alal ubbeeku. yow mi bëgg alal nag ubbeeku ndax wax naa ne la yàlla ci boppam moo ñu wax ni nit ki nga xam ne dafa bëgg xaalis nan lay def ba am xaalis te boo jaaree ci téere bi am ko wax naa ne la wàqaa ñëpp d'accord nañ ne 99 aaya la mag ñi nag nañ ne boo xamee na nga koy liggéeyee bu ñu ko liggéeyee weer wi nag boo xamee naat lay mooy njëriñam naat wax naa ne képp ku bëgg alal fexeel ba am boppam naat wutal ma ko jox ma ko ñu liggéey la ñuy liggéey boole ko moom nga sangoo ko boo ko sangoo yàlla dana la may alal te li ñuy def nag ci téere bi yàlla bi lay baye ko ndax wax naa la wàqia 99 aaya la wutal ma boppam naat nga fexe ma jot ci buñ ci gisante incha allah danañu la liggéeyal sangat goo xam ne kerek boo ko sangoo yàlla dana la tàggatal alal ba réew mi ñëpp teg ci seen bët sëñ Modou Anta incha allah.
macha allah am na solo dañoo waxoon dañuy jeexal waaye wàllum këyit dinañ ci dugg nga doo ko joxe foofu. waaw wàllu këyit képp koo xam ne yaa ngi seetaan te am problème mu këyit moo xam foo mën a nekk ci àdduna da nga may woo boo ma wooyee incha allah bu soobee yàlla dinaa xool say mbir bu ma xoolee say mbir danañu xool yan sarax nga war a def sarax yi nag kerek bu ñu la ko waxee na nga ko fonk def ko kerek boo ko defee réew moo mën a nekk wala bu dekkee da nga bëgg a dem ci meneen réew it yàlla dana la may këyit incha allah bu soobee yàlla sëñ Modou Anta ndax luñ lay wax ci téere bi yàlla bi lañ koy teg te ak ci turu yàlla yi lañ koy teg te boo ko jëfandikoo noona yàlla dana la defal sutura incha allah bu soobee yàlla sëñ Modou Anta sarax li muy def ci nit sarax kott moo mënoon a tey ñu ne diw kii de repp na tey jii maanaam fanam li ci des de bareetut sarax yokku aw fanam ba ci dégg nga ne nangu nañ làmb ji ci diw sàngam boo ko diggee jàppal ne sarax la waaye du saafara du sunguf sarax lim mën a def ci doomu aadama ba ci xattaa comme nit ki nekk ci biir suuf sarax man ko faa fekk di ko wallu waxuñu ki nga xam ne nekk na ci àdduna moo tax nit ki bu fexee ba xam saraxam fexe ba xam li raw xaanam nangu fexe ba xam li tabiam d'accord ak lim d'accordul fa tabarakallahu bu xamee loolu àdduna dootul ci sonn dootul ci jaaxle sarax li muy gindi ci doomu aadama li muy defar ci doomu aadama sëñ Modou Anta buñ ko doon wax duñ fi jóg waaye sarax daal baax na ci ndaw baax na ci mag ba baax na ba ci ki ci biir suuf sarax di ko gindi kon sarax sëñ Modou li mën a def bari na fa tabarakallahu képp ku bëgg a xam say sarax da ngay jël numéro bi nga woo ma dinaa la wax yan sarax nga war di def ak yan nga war a baax ndax àdduna ñaar yee fi ne li nga war a def ak li nga wartu def tabiha bi lim d'accord nga def ko lim nanguwul nga bàyyi ko boo ko defee rek yàlla defal la sutura incha allah sëñ Modou Anta sëñ bi ñu leen di jox dig daje ci biir semaine bii di ñëw incha allah ma bàyyi la nga tàggoo incha allah waaxiru dëhwaana alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamaaleykum jërë ngeen jëf waa Parcelles yàlla na leen yàlla may ndam ci darajey Seydi Aboubacar Sy jërëjëf